asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ahlul xadis ñi ngi leen di nuyu di leen balwaq di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla boole ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañoo amoon benn mulaaxasa ci téere bi ñu doon liir démb, muy téere boobi Ahmad Lo bind raddu ci Sidi Lamine Niass, tudde ko at-tabyin wa tamyiz bayna al-ghath wa samin, maanaam leeral ak ràññee lu ràgg ak lu duuf, leeral ko ràññee ko. waaye athamin la docteur bind. damaa xamul nag xalimaam moo tarxiis wala moom moo ko ci jublu. bu dee xalimaam moo tarxiis na jubbanti lim bind. bu dee moo ko ci jublu athamin da xanaa moom athaman de mooy njëg, xëy na samin xanaa mooy lu am njëg. waaye daal ci li ñu miin arab yi di ko boole naan fulaan laa yaarifu bayna al ghassi wa samin, maanaam diw xàmmewul lu ràgg ak lu duuf. wala fi ñoom di ko léeb naan diw xàmmewul lu duuf ak lu newi. waaye foofu lay tàmbalee wax ne dafa mel ni daal sunu docteur bi xàmmewul lu duuf ak lu newi. lu tax ma wax loolu? li tax ma wax loolu mooy damaa gis ci téere bii mu mujj bind nii mu di ca tudd wàllu tasfiyatu turaas al islami, maanaam segg li nga xam ne mooy at turaasul islami. muy wax ba wax ne loolu moom la Seydil Xaaji Maalik def ci kifaayatu raaxibin, wax ne moom la Cheikh Ahmad Bamba def ci Masaalikul Jinaan. ma jàpp na loolu daf koy wax nii, waaye kalimatu xaqin urida biha al baatil la. kalimatu xaqin urida biha al baatil lu tax? mooy Cheikh Ahmad Tijaani Seydil Xaaji Malik moom Cheikh Ahmad Tijaani mënula bon, Seydil Xaaji Malik baax. loolu mënul nekk, ndax li Cheikh Ahmad Tijaani digle te nekkoon ca la Seydil Xaaji Malik nekk. kon Cheikh Ahmad Tijaani mënula bon, Seydil Xaaji Malik ñëw jaar fam jaaroon ba noppi moom baax. loolu loo mel ne torop mënul nekk. beneen bi mooy looli Seydil Xaaji Malik doon indi ci kifaayatu raaxibin ba mu jàpp ne daf doon segg turaasul tasawuf wala boog ak turaasul islami, maanaam ak turaasul suufi wala boog ak turaasul islami. bi mu wax ne Seydil Xaaji Malik def na ko, loolu de mooy li Cheikh Ahmad Tijaani dong doon def. te teewul Seydil Xaaji Malik li ko waa ji wax ci téere bi weñ wu ci dal dee, moom Cheikh Ahmad Tijaani. kon naka la Seydil Xaaji Malik di jaare ci ay tànkam ñu ne moom nii mu defee ci kifaayatu raaxibin moom jaar na yoon? déedéet, moom kay dañuy ànd jaar ci yoon wi wala ñu ñàkk jaar yoon. kon loolu moo lay xamal ne kalimatu xaqin urida biha al baatil la. loolu mooy dëggal mulaaxasa bi ma waxoon démb ci ne ragal gi mu ragal murid yi ba léegi ragal googu jógu fa, mooy li ko Cheikh Tidiane ngay tuddal bi mu koy raddu. waaye ñeme gi mu ñeme woon tijaan yeetim mi ngi wàññeeku. loolu shay'un mulaaxas la, lu ñu seetlu la, moo tax ñu wax ko nii. waaw kon xale yi wahabiyuuna yii di capp-cappi nii comme genre yi alpha ba genre boobu, ñoo ñi nga xam ne saawaay amuñu bopp amuñu geen, ñoo xamul lu xew. ñoo xamul lu xew, waaye seen ndeyu mbill gi moom xam na lu xew. dafa tolloog ne nag réccu doo xëy rek wolof moo bindoo noo xam ne mënul jekk-jekk rek na aywa dellu naa gannaaw. déedéet,
sëriñ Muniru Saar radiyallahu anhu moo daan wax ne wolof dëgër na bopp ba yegg foo xam ne boo ko doon dugal aljanna sax boo ne ko boo ko gëddee ne ko kaay dugg mu ne la dugguma nee na wolof a mel noonu kon ci foofu moom dañuy wax ne kalimatu xaqin urida biha al batil maa ngi ñëw ci tudd gi mu tudd masalikul jinaan maa ngi ciy ñëw ci laay jeexale sax loolu yi mu bind ci téere bu mujj bii dafa juuyoo ak li mu bind ci téere bu njëkk ba ñun nag du dañ koo condamné ci téere bu mujj bi à 100% noonu mais dañu wax ne la mu bind ci téere bu mujj bii dafa loomeeg la mu bind ci téere bu njëkk bi di taqdisul ashxaas lu tax loolu ci masala bii ma nekk moom ca taqdisul ashxaas daf faa wax ni ca xaaj bu njëkk ba la ko waxee ci page 346 daf faa wax ne awjabu ala al muridi al mubayi ala tariqatin muayyana an yanfasila tamaman wa yuqatia jamia al muslimin xaarija tariqatihi moom dafa wax ne suufiya yi dañoo waral ci bépp taalibe bu jaayante ci ab tariqa nga dogoog mboolem jullit yi nga bokkulul tariqa mu ne loolu lu suufiya yi waral lañ ci seen tariqa loolu mooy boo demee ci ab tariqatu tijaniya kilifa ak tariqa ba loolu daf koo def muy lu war mooy boo ci bokkee dangaa war a dogoog képp ku ci bokkul boo demee ci ab tariqatul muridiya kilifa ak tariqa bi di Cheikh Ahmad Bamba dafay waral ne dangaa war a dogoog képp ku bokkul ci tariqa ba boo demee ci ab tariqatul qadiriya kilifa ak tariqa ba di Cheikh Abdul Qadir al Jaylani daf caa waral ne dangaa war a dogoog képp koo bokkulul ab tariqatul qadiriya lii moom moo ko bindal boppam ne awjabu ala al muridi al mubayi ne waral nañ ci taalibe bi nga xam ne dafa jaayante ala tariqatin muayyana ma ne li may liir nii ci taqdisul ashxaas la nekk bu leen jàpp ne samay wax la ki jaayante ci benn tariqa bu ñu xam bu ràññeeku mu ne waral nañ ci moom an yanfasila tamaman wa yuqaatia jamia al muslimin xaarija tariqatihi mooy mu dogoo gu mat sëkk tàqalikoo gu mat sëkk ak mbooleem jullit ñu bokkul ci tariqa kon loolu mooy benn tariqa bu ci nekk waa tariqa bi dañuy taxaw fee daan nañ ñun ñooy jullit ñi ku bëgg a nekk jullit da ngay ñëw bokk si ci sunu tariqa waaye loolu lii mu wax noonu dafa wuuteeg la mu bind fee xam nga lii moom jërul commentaire ndax léeg-léeg nga gis xaadir boo xam ne day am xaritu tijaan léeg-léeg mu am ak tijaan ba relation boo xam ne sax du ko am ak mbokku xaadiram nga gis benn murid boo xam ne day am xaritu xaadir nga gis mu am ak moom relation boo xam ne du ko am ak sax ki mbokkal al muridiya naka noonu nga gis tijaan bu séq ak murid lu mel noonu gis murid bu séq ak ab chazali lu mel noonu gis tijaan bu séq ak ab rifaa'i lu mel noonu kon kooku du lu ñuy commentaire ndax bis bu nekk nga gis xaadir bu sëy ci murid bu sëy ci tijaan bu sëy ci xaadir loolu moom rek ngay gis man mi ñaata laa am ci ay jarbaat yoo xam ne ay murid lañ ñoom ñaata lañ am ci ay jarbaat yoo xam ne ay tijaan lañ kon foofu jërul commentaire ndax wax ji ku ko dégg xam ne du dëgg maanaam nitu suufiya yi dañoo waral ci seen taalibe yi ku jaayante ci benn tariqa mooy dangaa war a dogoog bépp jullit boo bokkulul tariqa loolu amul waaye wax jooji laa wax ne nag jërul commentaire lu bari waaye dama ne dafa wuuteeg li mu bind ca téere bee ndax téere bee muy raddoo Sidi wax na ne moom Sidi invité na ko ci ndaje nee na mu ñëw wuyu si ndaje ma te ma ngay tësanteeg moom ne ko te man invité naa la ay yoon ci ay ndaje te ñëwoo léegi foofu man mu invité Sidi ñëw ak Sidi invité ko mu ñëw loolu du sama problème sama problème mi ngi ci bu dee ne ab tariqatu tijaaniya Cheikh Ahmad Tijaani la mu ca digle te waral ko te mooy la mbooleem kilifay tariqa yi digle ci Ahmad Lo
mooy képp ku bokk ci tariqa da nga war a dogoog bépp jullit bu bokkul ci sa tariqa kon yow naka la Sidi Lamine di bokkee ci ab tariqatu tijaniya yow doo ab tijaan ba noppi dogoowul ak yow ba di la invité ci xewam jëmmi invitation boobu ak jëmmi wuyu ji nga wuyu ji mooy tekki ne li nga bind ci taqdisul ashxaas du dëgg kon loolu baya boo ñu yóbbaale ko amaa nag bu fekkee dafa jël li ñuy wax ziyaaratul istimdaad ci ab tariqatu tijaniya bu fekkee loolu mooy tekki ak dogoo kon moom xamul luy dogoo ndax ziyaaratul istimdaad mooy ab tariqatu tijaniya ki ci bokk sañu la ziyaara beneen wali yu bu mu mën a doon ziyaara tëbb ziyaara jokk waaye sañ na koo ziyaara dox mbokk ndax bu dee sa doomi nijaay la da nga ko seeti bu dee sa xarit la da nga ko seeti bu dee sa mag la da nga ko seeti dana la seeti maanaam da ngeen di demlante comme ni ngay demlanteeg ñépp waaye dem lekk fii laa jokk dem lekk fii laay wutal leer fii laay tëbboo loolu la ñu tere te loolu tariqa bu ko tudd ak bu ko tudd la ci am mais tariqa bu mu mën di doon boo ko seetloo loolu da nga ko gis ca biir waaw ndax nag mënoo wékk sa mbaax ci teen bii di fi roote ba noppi ne ndox mi ca teen ba la war a génne loolu moom mënul nekk kon bu fekkee loolu la tudde dogoo loolu mënul nekk waaye moom fii li mu wax sax moom ñépp a ci yam ñépp la ko boole awjabu ala al muridil mubaya waral nañ ci taalibe bi jaayante ala tariqatin muayyana ci ab tariqa bu ñu ràññetle an yanfasila tamaman wa yuqaatia jamia al muslimin xaarija tariqatihi mooy mu tàqalikoo gu mat sëkk dogoog mbooleem jullit ñi bokkul ak moom tariqa kon lim wax fii ak lim bind fee soree na lool bu dal mashriqayn léegi nag kon point boobu leeral naa ko mu desee ma beneen point bi nga xam ne daf cee tudd masalikul jinaan kooku ay naxaate la ndax moom li mu wax moom li mu melale tasawuf mooy tasawuf baaxul lu tax tasawuf baaxul mooy tasawuf sax lu araam amu ci lu araam moom defe naa bu amul woon man su ma demee ca marché ba su ma fekkee waa ji di jaay ba dajale xaalisam rek bu ma neexee mën naa koo jaare gannaaw rek jël ko dem sama yoon te dara du ma ci fekk du ci àdduna du ci yowmal xiyaam ndax daa araamul moo tax lu araam amul ci tasawuf daal ba yegg na sax foo xam ne ñàkk amul lu araam ci tasawuf yegg na foo xam ne kum neex mën ngaa takk sa yaay garaawul kum neex mën ngaa takk sa sœur garaawul loolu wax naa ko fi waxati ko fi ay yoon te loolu sax point boobu ñàkk koo mën a lay mën naa bokk ci li tax téere bi waa ji du ci wax ak kenn mukk waaw ndax gis ngeen bi muy tontu yépp dafa wërwërloo mais défendre li mu bind ci téere bi daa wërwërloo nii ay siidi fii woo nga ma fii ma ñëw fii yow woo naa la fii ñëwoo fii ay waxi ku ween dàllam réer yooyu taxul ñuy wax waaye comme que tasawuf baaxul te léegi moom mi ngi wax ba tudd masaalikul jinaan ne Serigne Touba def na ci tasfiya maanaam comme ni Seydil Xaaji Maalik defee tasfiya ci kifaayatul raaxibiin nga xam ne mooy li nga xam ne da cee dugg te bokk ci nga génne ko ci waaw loolu moom dëgg la waaye kalimatu xaqin urida biha al baatil waaye comme que tasawuf baaxul te masaalikul jinaan di téere boo xam ne ci tasawuf lañ ko bind nga xam ne bu tasawuf baaxul rek masaalikul jinaan mën nañ koo sànni nga dem fekk fa Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu wax fa ne wa man tafaqaha bila tasawufin fa du tafassuqin sarixin faarifi wa man yakun bi aksi da fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu waaw te waa ji moom d'accordul loolu moom nanguwul loolu mu wax ne képp koo xam ne jàng nga ba xam fiq ya ca aju te amoo tasawuf nee na ab kàccoor nga waaw wa man tafaqaha bila tasawufin bu fekkee jàng nga fiqhu ba man ko xam ya ca ajoog la mu laaj waaye amoo tasawuf ndax tasawuf jikko la mu ne kooku fadu tafasuqin borom ak kàccoor la boroomu kàccoor la sarix gu leer nañ ndax boo jàngee ba am xam-xam itam te amoo jikko yu sell yuy taaw xam-xam ba dañ naan kii kàccoor la mooy li muy def xam na ne baaxul ba noppi mi ngi koy def kon kàccoor la mu ne waman yakun bi asida fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu mu wanewaat foofu ne itam tasawuf li muy nekk jikko yu sell da ngay xam door koy mën a am lépp ci xam-xam lañ koy fàggoo kon fokk
tafaqquh am ba noppi mu ne kon bu fekkee da ngaa jël tasawuf kese te amoo tafaqquh kon yow da ngaa bëgg a da ngay baaxlu waaye li ngay def du doon ay jikko yu baax ndax tegoo ko ci xam-xam mu ne kooku zindiq la mu ne waaye wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yuttabaa te loolu waa ji moom gëmu ko kon kay bu dee ne masalikul jinaan daf doon segg xanaa kon bayit yi moom daa war a deñ ci masalikul jinaan ak itam tasawuf su baaxul te moom mu gëm ne tasawuf baaxul kon lu muy waxee di ci tuddaale masalikul jinaan te muy téere boo xam ne dañ koo bind ci tasawuf kon defe naa yi muy def nii yëpp xam nga lan moo gën a leer mooy mu dellu gannaaw goo xam ne sariyax lay doon ci taqdisul ashxaas wax ne téere bi li ci nekk wérul téere bi dama cee juum wala mu ne bindu ma ko dañ ma kaa bindu loo wala mu ne dama cee signé sama tur rek wala mu seet na muy def waaye muraawaxaat yi muy def nii mënu cee nax ku dul ñi nga xam ne ñu dul ñi nga xam ne seeni bopp xatax la fees foofoo tim damay continuer waat ak moom ba tey moom presque man na maa wax ne masalikul jinaan boo ko doon ubbi di ko feuilleter page par page ba mu jeex gaw ma ne waa ji am na lum ci nangu wala boog lum ne loolu nangu naa ko du bari maanaam li muy dàq ci téere bi mooy ëpp li muy saxal ci téere bi ndax lii may bëgg a wax moom waa ji d'accord na kuy zikkar wax laa ilaha illa allah waaye kuy zikkar di tudd yàlla naan allah waa ji loolu biddaa la ko def muslim soloo na xadis bi waaye xadis booba donte le waa ji nee na woon moom du dàq xadisu muslim waaye dàq na xadis ba tanaqut na foofu loolu leeraloon naa ko ca bind ya passé léegi zikkar di tudd yàlla ci baatu allah Cheikh Ahmad Bamba saxal na ko ci masalikul jinaan waa ji moom dàq na ko ci taqdisul ashxaas kon léegi téeréem bii nga xam ne dajee bëgg a layyi laale taqdisul ashxaas lu mu ci tudde masalikul jinaan ndax xoolal wa in takun mubtadi'an fan nafyu awla maa taazimi ya uxayyu bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun bi yallaahu léegi nag baatu yallaahu jooji nga xam ne al muntahi moo koy def loola ubbi leen fa nga Ahmad Lo di dàqe ci taqdisul ashxaas da ngay yéemu sax daf koo dàq bil kulliyati kon nag jàpp naa ne war ngaa gëm ne kalimatu xaqin urida biha al batil la bi ci des mooy ci wàllu ismatul al anbiyaa maasumun yonent yi dañ leen a defal isma mais awliyaa yi xifz lañ leen defal isma moo gën a mat moo gën a wóor moo gën a doy moo gën a sotti xifz awliyaa yi lañ ko defal isma yonent yi lañ ko defal moom gëmul lool parce que moom lim gëm mooy buñ ne awliyaa yi xifz lañ leen defal mooy ne suufiya yi dañoo bëgg a wax ne seen awliyaa yi maasumuuna lañ waaye dañ koy jaarale ci baatu xifz ne mahfuzuun lañ dafa mel ni rek kii takk montre bi di marque sàngam keneen takk beneen montre boo xam ne beneen marque la mais ñoom ñaar ñëpp am nañ montre ku ne xam ne am nañ montre mais ñaari montre yi bokkuñu valeur tolloowuñ dayoo moo tax li ñu defal yonante yi kooku isma la bu doon marque la dañ naan marque bi isma la mais li ñu defal awliya yi bu doon marque la dañ naan xifz la te ñaar yi tolloowuñ léegi kon loolu lan moo tax mu bëgg a dàq ne al awliya mahfuzun lu tax mu bëgg a dàq loolu te amul lay wum ko dàqe kon loolu mi ngi ci masalikul jinaan Cheikh Ahmad Bamba saxal na ko kon moom bu fekkee dafa ne Cheikh Ahmad Bamba ci masalikul jinaan def na tasfiya moom yamu dàq ca téeréem ba yépp Cheikh Ahmad Bamba saxal na ko fii ci téeréem bi kon defe naa damaa yaakaar ne waa ji dafa bëgg a xool ñi nga xam ne xëy na seen xalaat soriwul mu ne naa leen jéem a nax noonu rek waaye loolu mënul nekk te du nekk ndax lii la wax ca masalikul jinaan fa anbiyaauhu taala usimu wal awliyaau xufizu wa kurrimu mu ngoog washtaraka fi ismati arrahmani kama bihi nassa zawlu irfani lakinnama ismatu al anbiyaai waajibatun bi aksi al awliyaai kon lii yépp nag moom waa ji weddi na ko ci téere léegi kon jàppoon naa ne waa ji moom buy wax ci masalikul jinaan moom
kalimatu xaqin urida biha al batil la des na ay abyaat yu bari yoo xam ne boo toppee téere bi da nga gis ne lii mi ngi ci masalikul jinaan boo demee ci taqdisul ashxaas waa ji dàq na fa loola léegi kon waa ji moom bu mu defati mukk masalikul jinaan ab référence waaw bu mu ko defati mukk amaa nag bu dee kifaayatu raaxibiin bi nga xam ne moom la tuddal Seydil Xaaji Malik booboo tim matul ci moom delluwaay li tax matul ci moom delluwaay mooy suufiya yi ñu njëkk ña ak ñu mujj yee yam ci téere bi ci taqdisul ashxaas ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ñoo yam suufiya yu njëkk ya ak suufiya yu mujj yi ñoo yem ñoo bokk bàkkaar léegi kon Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu loo ko condamné da nga ci boole Seydil Xaaji Malik Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy sëriñu Seydil Xaaji Malik radiallahu anhu ndax moom moo jël secret ak tariqatu tijaaniya yépp jox ko maam Alpha jël yépp jox ko maam Alpha ne ko boroom dana ñëw bu boroom ñëwee nga jox ko te ba ñu koy seeti ca Fuuta waa gaaya ba ñu koy seeti ca Fuuta booba fekk Seydil Xaaji Malik mi ngi ci biiru yaayam juddoogul keroog ba mu jotee yóbbante maam Fawade Wele ba moom Cheikh Omar Foutiyou Tall dafa wax ne liir ba mi ngi na lee may jàkkaarloog ci biiru yaayam góor lay doon fii ba doju Ngor moo fa yóbbu naasiril xaq bil xaq te maam Ousmane nee na woon bu juddee di jigéen nañ ko tuddee Matisi bu juddee di góor nañ ko tuddee Malick Sow muy sëriñu daara bi kon Cheikh Omar Foutiyou Tall bir na ne moom mooy sëriñu Seydil Xaaji Malik radiallahu anhu te Seydil Xaaji Malik néew na lu mu bind te sukkandikuwul ci Cheikh Omar Foutiyou Tall kon di tudd téereb Seydil Xaaji Malik di fa wane waale ay tasfiya ak yooyu loolu kalimatu xaqin urida biha al batil la mel na ñoom daal ñooy arbitre yi nga xam ne ñoo war a wax téere yu baax yi ak téere yu bon yi am na téere yoo xam ne bii baax na bii baaxul ñoom daal mel ne kan moo leen def arbitre ku leen fal jox leen sifflet ne leen yéene arbitre bi sifflet leen ne bii baax na bee baaxul leen ku leen ko sant sob rek kon nag foofu mulaaxasa la rek bu mu bëggoon a def benn mulaaxasa rek bu mu bëggoon a def ci téere boobu waaye dese nañ fi ay mbir yu bari ndax taqdisul ashxaas su boppam am na point yu ma ci noté yoo xam ne war nañ cee ñëw mais xam naa danañ ci ñëw beneen yoon insha allah mais lii ay mulaaxasaat rek la woon ci pour wane ne la mu bind fëlee ne nitu tasawuf yi li ñu digle mooy ku bokk ci seen tarixa da ngaa war a dogoog bépp jullit bu bokkul ci tarixa bi ba noppi wax fii ne Sidi invité nag xanaa Sidi moom kon dafa deful la ko tarixa ba wax mooy mu dogoog jullit ñépp wa sof jullit boo xam ne ab tijaan la kon defe naa loolu waxi ku gëmmentu la rek mën nañoo yemale foofu mulaaxasaat yooyu allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliq bila shak والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين